Ibrahima Mbaye salaamaaleykum. waaleykum salaam baraka. ñu ngi ñuy Georges Diop. Ibrahima Mbaye yow yaa jiite association Aar Lac Rose yéen ñi dëkkee foofu Lac Rose da ngeen jàpp ni seen dëkkuwaay ba mu nga ca danger lu tax ngeen ni yéen a ngi ci danger am na lu leen di yoot. waaw salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ak auditeurs yi ñuy suivre si RFM maa ngi nuyu Babacar ak Georges di leen jaajëfal si invitation bi voilà li tax ñu ñëw fii mooy benn xeex bu ñuy xeex si surtout si diwaan bi nga xam ne moom la ñu tuddee Lac Rose mu nekk diwaan boo xamante ni tey jii yaakaar naa ne dafa bokk si patrimoine national Sénégal yëpp bokk mu nekk destination boo xamante ni kenn mën ko naatable si wàllu tourisme mais tamit si wàllu économie parce que dafa nekk ñëpp dañuy yëngu si wàllu tourisme si wàllu agriculture mais tamit si wàllu exploitation du sel donc mu nekk gox boo xamante ni li muy régionné si emploi bëri na bëriwaay boo xamante ni am na solo lool si Sénégal si wàllu tourisme waaye tamit si ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee waaye nag dafa am benn phénomène bu fay am boo xamante ni buñ si jógul wala sax ñu ngi xaw a yéex ndaxte la fay am si ay yàqu-yàqu si wàllu construction abusive ci wàllu bâtiment wàllu tabax ak lu ni mel dafay faagaagal site boobu ñuy wax le Lac Rose te loolu nag su wëyee ni dina dem ba nga xam ni non seulement Sénégal mooy ñàkk site boobu mais tamit doomu aadama fay nekk di fa liggéey. ñan ñooy ñëw di tabax. alors ña fay ñëw di tabax tamit ay doomu aadama la ay Sénégalais lañ certes mais aussi ña leen koy jaay ñoom ñooy nekk les premiers responsables te ñooñu tamit dañuy fexe ba am kayit yooyu dafa am sàggante goo xamante ni kilifa yi fa nekk muy mairie baak commune baak ak ñoom sous-préfet ñoom ñëpp daanaka. ban mairie la mairie ñàgg. non mairie bu commune bu Tivaouane Peulh ñàgg la. Tivaouane Peulh ñàgg waaw. donc mairie boobu amoon na war taxawaay boo xamante waroon na ko taxaw si wàllu foncier bi non seulement pour régulariser un peu site bi mais aussi tamit fexe ba ña fay tabax ñu aaye leen ko parce que tamit yoon aaye na ñuy tabax si ay gox yu mel noonu si site boo xamante ni tey jii dafa am écosystème ak environnement boo fay tabax dafa am ay normes yu mu laaj te normes yooyu yëpp kenn respecté ko fu waay neex tabax fu waay neex dagg garab terrasse dune de sable yi te loolu day faagagal lac bi te dañ siy teg seen bët waaye dafa mel ni ña fa teewal nguur gi daal ñay tabax ñoo leen ëpp doole. lan mooy problème mu tabax bi dañuy dem ba empiéter ci li nga xamante ne moo lac bi maanaam di xëccoo tabax les pieds dans l'eau. voilà c'est ça parce que xam nga Lac Rose comme bu ma la ko waxee tam ci histoire dafa nekk dex boo xamante ni dafa xonk te loolu dafa nekk curiosité maanaam dafa nekk luy ump doomu aadama yi ci àdduna bi ba tax ñu fi ñëw di ko visiter mu ñu encercler ak ay dunes de sable ak ay filao géej gi nekk ci ginnaawam donc mu nekk benn bande de filao bu rafet ak ay dunes léegi nag nit ñi ku nekk bëgg a am pied dans l'eau maanaam sa kër nekk ci booru ndox mi léegi nag ñu koy wëralee ndànk-ndànk ay mur ak ay tabax ba daanaka fi mu toll nii nit dañu wër lac bi complètement maanaam dañ koy xaw a sax privatiser maanaam nekk loo xam ne seen moomeelu bopp la ñoom rek te loolu day du nekk ci ak yelleefu doomu aadama parce que tey jii am na foo xamante ni boo fa demee da ngay mujj obligé fëgg buntu kër ni ko est-ce que mën naa xool lac bi s'il vous plaît tellement que miire nañ ko tabax nañ fa def seen ay portail te non seulement tabax yooyu day rétrécir ndoxu lac bi nga xam ne dafa waroon a alimenté wu via ndoxu géej bi wàcc souterrainement donc bétonisation boobu mooy faagagal lac bi ba pare ñoom ñu def ko comme seen moomeelu bopp te loolu nag dafay nekk loo xamante ni day da nga koy gis jaxran ni que le Lac Rose est en voie de disparition. maanaam mais yéen li ngeen di jàmbat nii bokkul ak sax li gouvernement bi nas foofu ndax ni ñu def Diamniadio gouvernement bëgg na ko def Lac Rose def ko pôle urbain est-ce que loola day bokk itam ci li ngeen di jàmbat am déet. waaw xam nga imaginer tey jii bu fekkoon pôle urbain du Lac Rose depuis bi ñu ko waxee day sax loolu moo gën a yokk phénomène bi parce que chaque fois état bu waxee benn projet rek nit ñi dañ fay gaaw a dem jëkkantu foofu suuf si pour yaakaar ni mën nañ fa am lu fa am loo xamante ne même bu leen état di leen fa jëlee di leen di déménager ak ñoom seen te pôle boobu bu ñu si ñëwee tuuti ñu wax le pôle urbain du Lac Rose il faut ñu xamal ni état Lac Rose n'est pas comme Diamniadio déjà plate foncière bi yamuñu ba pare tamit man boo tuddee wàllu urbanisation si site touristique bu mel ni Lac Rose ça me fait peur daf may tiitloo parce que urbanisation àndul ak suñ zone boobu nga xam ni c'est une zone assez fragile sur l'écosystème te c'est tout à fait naturel donc waruñu ko safañee noonu di fa ko def wàllu urbanisation boo xamante ni même population bi fa nekk sax xamuñu réellement ban architecture la nar indi foofu si wàllu construction te tey jii dafa nekk si néew
ku ko xool da ngay xam ne lii jéggul dayoo parce que corniche bi tey jii boo xoolee am na bâtiment yoo xam ne dañ laan la amoo droit construire ay 3 wala 4 étages ci kaw mais fee da nga fay dem ci booru lac da nga gis ñoo xamante ni def nañ ay R+3 R+4 donc muy xañ déjà doomu aadama ci gis-gis ci wàllu lac bi parce que ku nekk am na droit yaakaar naa ni am accès ci booru géej gi ak ci booru dex yi mais fële loolu dañ la koy xañ complètement donc pôle urbain boobu askan wi xamuñu réellement sax lan mooy impact bi lan mooy li nga xam ne moom mooy solo si wala lan ay yenn inconvénients la mën a def fii ci Lac Rose moo tax des fois sax dama naan xëy na parce que état dafa wax ne dafa la jël foofu 700 hectares pour def une pôle urbain te loolu boo ko xaymaa tey jii te Lac Rose nekk presque 4 kilomètres carrés en volume d'eau dama naan leen ñii est-ce que defuñu un Dubaï bis mais sans le Lac Rose te loolu dina nekk ay jafe-jafe si askan wa fay nekk mais tamit dina dindi li nga xam ne moom mooy paysage touristique ci Lac Rose si carte touristique bi parce que bu boobaa du nekk loo xam ne dina intéresser d'ailleurs ñi nga xam ne mooy acteurs touristiques yi pour ñu mën ko exploiter xëy na mën nañ def leneen loo xamante ni dina andi beneen tourisme beneen tourisme haut de gamme mais ce sera pas avec le Lac Rose. nguur gi bëgg faa def ab pôle urbain. fi ñu bëgg a def pôle urbain sans doute délimité nañ ko fan lañuy gën di jaay fi état bi délimité wala feneen. alors xam nga boo gisee Lac Rose ni mu bindoo fi mu toll bu fekkee état dafa wax 700 hectares dafa yaatu te lac bi nekkul loo xamante ni mën na presque ay 10 kilomètres carrés booy xool lépp li ko wër ak dune de sable yeeg yëpp donc ñun sax population bi xamul exactement yan point la état choisir foofu mais comme tudd na turu Lac Rose te ñun foofu la nekk ci environnement bi li ko wër donc dañuy jéem a fexe impliqué wu wala tamit jéem a sensibiliser état yeeg ak jeunesse bi fa nekk foofu wan leen ni pôle boobu buñ si xamulee li ci war si wàllu information wala si wàllu architecture parce que tey jii buñ am mëneen woon beneen politique bi ñu waxee pôle urbain ba pare dafa laajoon tey jii ñu même xale bi am 5 ans sax war a mën a xam lan mooy pôle urbain maanaam via des flyers wala des vidéo projection wala indi ay borom xam-xam ñu leeral askan wi lan mooy pôle ak yan ban économie la indi ak lan inconvénient la nar a def ci Lac Rose ak yan avantage la fa nar a def donc point yi nga xam ne moom lañ tànn exact population bi sax xamulu ko maanaam nit ñi comprendre nu qu'est-ce que c'est une pôle parce que dañ koy natable ak Diamniadio donc te loolu dafa indi ay jiixi jaax ci xelu nit ñi. mais pôle urbain boobu nguur gi da cee boole ay dëkkuwaay te yéen dëkkuwaay yi ngeen di bañ. voilà dëkkuwaay leen yi bañ parce que li tax ñu koy bañ mooy jéem a aar le Lac Rose parce que dëkkuwaay yi mënul ànd ak écosystème bi am foofu dama naan bu fekkoon état deful pôle tey jii lan la état def Lac Rose te Lac Rose ça date pas d'aujourd'hui tey jii li mu indi ci wàllu tourisme ci Sénégal ñu leen rappeler le fameux l'arrivée du Paris-Dakar fi mu yóbbu turu Sénégal ci wàllu tourisme amul dara loo xamante ni état samp na ko fa wala lu mu def parce que li Olof Njaay naan ku la jox ndekki su la diggee añ nga gëm ko ñun loolu lañ xamul loolu lañ gëmul parce que tey ji gis nu état def dara ci wàllu assainissement ci wàllu éclairage ci wàllu sécurité ci fànn yu bëri ci aménagement. mais àdduna day dox aussi parce que Diamniadio ngi nii dara newu fa woon te tey gii nii ñu ngi fay def dara. waaw mais xam nga Diamniadio dara nekk foon mais Lac Rose amoon ça existait déjà. amoon na ay hôtel am na ay hôtel sax ba léegi amoon na ay jeunes yi fa nekk amoon na tamit arrivé Paris Dakar amoon na ay bërëbu feexlukaay et tout ça donc man yaakaar naa ni comme nekkoon destination le plus visité à part l'île de Gorée au Sénégal l'État mënoon na accompagner tey ji la commune avec la mairie si aménagement bi si taxe communale yi mais tamit si wàllu rafetaay bi ba ñu gën a valoriser Lac Rose et puis scientifique yi parce que actuellement nii lac bi pour mu rose c'est tout un problème rosatul ndox mi dafay wàññeeku volume d'eau bi dafay wàññeeku ba da lay tiital te loolu état tey jii amul ay. loolu ko def ci seen gis-gis. voilà loolu li ko def mooy tabax yi nga xam ne moom laay wax nii ak ni ñu koy miiree ak bétonisation parce que loolu. Babacar mu jotee ak rosaayu ndox mi. mais li muy jotee ak rosaayu ndox mi parce que lac bi dafa soxla benn volume d'eau boo xamante ni dina mën a yaatu soxla tamit li nga xam ne moom mooy xorom bi ak naaj bi léegi le fait que muy wàññeeku nit ñi dañ siy profité fi muy wàññeeku ñu koy sëkk. pour def ay dëkkuwaay maanaam nappe bi la ñuy rey complètement loolu nag buy wàññeeku di wàññeeku nit ñi di avancer di si def ay dëkkuwaay day dem ba nga xam ni lac bi pratiquement dootul exister ti donc bâtiment yooyu loolu la indi comme jafe-jafe li ci leneen li si topp mooy
bu ñu daggee filao yi nga xam ni tey jii man je me rappelle bi nga nekk xale dañu defoon foofu benn bande de filao boo xam ne dañu ne woon dañ koy def pour tamponiser un peu beneen bande bi nga xam ne dafa nekk en voie de disparition mais tey jii si bëtu gis-gisu waa Eaux et Forêts ñoo xamante ni ñoom lañu jox ndogal ak ndigal pour ñu koy surveiller ñoom ñooñu dañuy seetaan gars yi di fa ñëw di dagg filao yi di terrasse du ni te amul benn matuwaay wala benn aaye boo xamante ni dina leen ko aaye te ñun bi ñuy jàng école dañu doon jëlee si école yi diñu dem foofu dañuy def campagne de reboisement dañuy sensibiliser xale yi si école bi alors boo màggee ba tollu fii nag tey ji ñun la filao yow nga jëmbatoon tey ñu ngi koy dagg loolu tamit du neex si xol donc loolu moo poussé suñu association bi ñu wax Aar Lac Rose fexe mobiliser jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si localité boobu yëpp ñu dem a taxaw pour saytu li nga xam ne tey jii mooy li nu yàlla may muy xéewal boo xamante ni àdduna bi yëpp ko bokk ñu mën a si ay campagne aussi fexe ba Lac Rose au moins ñu def ko une réserve naturelle parce que li lu bëggoon sax mooy ñu def ko patrimoine mondial de l'UNESCO mais ñoom dañuy leen bala ñuy egg foofu il faut que déjà ñu def ko une réserve naturelle te réserve naturelle nag man moom laa gis ni mooy solution bi nga xam ne moom lañ war a teg maanaam tey jii commune bi may nu ay borne wala fexe ba délimiter déjà le Lac Rose ñu xam fan la commencé ak fan la yem su ko defee ñun dinañ mën nekk. est-ce que li ngeen ni jàmbat ni jot ngeen cee waxtaan ak kilifa yi maire baak ña ko sut ci wàllu kilifteef est-ce que waxtaan ngeen ak ñoom ci seen njàmbat gi. Babacar muy le maire de la commune de Niaga Tivaouane Peulh muy le sous-préfet bi fi nekkoon ay jamono ak bi fi nekk léegi même le président de la République son excellence Macky Sall bind nañ ko lettre pour alerter que ni que Lac Rose bii ngay bëgg a def pôle urbain du Lac Rose buñ si teelul jóg li ñi muy doxee tey jii dafay naxasaay loolu scientifique yi wax nañ ko si gis-gis boo ñëwee sa boo fa jógoon fukki at ñëwaat gis que nii da ngay am lu la métti parce que da ngay xam ne lii su continuer nii su peu de temps fii dootul exister ci wàllu ndox meeg taux d'exploitation de xorom bi ñu fiy def ak maanaam li ko ëmb dafa bari pour Lac Rose naxasaay gaaw dafa mel ni nit ñi dañuy gën a accélérer procédure yi pour mën a perte Lac Rose au même moment ñu ni président mu ngi bëgg a def foofu benn pôle urbain au même moment ñu ngi def ay séminaires ay conférences partout dans le monde pour xeex wàllum érosion côtière l'avancement de la mer mais tey suñu bande de filao bi nekk en voie de disparition damay laaj des fois lan la nguur gi bëgg en fait quoi parce que président déclaré woon na fii PSE vert muy plan Sénégal émergent mais en verdure en reboisement et tout ça donc jeunes yi ñu war leen tàggat si nu ñuy fexe bay bërëb yi ñu am mu nekk des zones naturelles nan lañ koy mën a reboiser zone vierge yi mais boo waxee fii ñu ni la nature a horreur du vide fu dara nekkul il faut ngeen ñu leen ok ñun comme que la nature a horreur du vide ñun on va reboiser on va planter d'ailleurs ce qui nous avait benn programme bu ñu defoon pour def benn reboisement de 1000 cocotiers ak 350 filao sur la bande de filao benn ko defee dañoo ñëw dem sous-préfet aayanu sunu reboisement boobu ñu ne ko pourquoi mu ni parce que foofu dafa am ay titres fonciers mais yàlla xam ne ban vérifier titres fonciers yi foofa ña fa wax ne am na fa établissement et que ça existe pas établissement yi amul non seulement tamit am na ay titres fonciers yoo xam presque si biir ndox mi la nekk bin ko localiser pour vous dire que dafa am a sàggante goo xamante ni autorités yi ji ci kaw am nañ ko ak yi nga xam ne tamit ñoom ñoo fa teewal nguur gi au niveau du Lac Rose parce que leneen di parce que yow urbanisation bi ngay wax moom moo nar a nax saay loolu Lac Rose mais am na leneen la nga xam ne aussi c'est de la responsabilité ña fay yëngu ndax lac bi aussi c'est menacé parce que y a une surexploitation te loolu ña fay liggéey la ñu koy seetaan maanaam ñoom ñii waaw xam nga c'est-à-dire que ña fa nekk tey ji ñi nga xam ne tey ji ñooy def exploitation du sel am na tey benn commission boo xamante ni dëkk yi fa nekk ñoo boole teg leen fa muy la commission d'exploitation du sel te ñooñu am nañ seen président moom moo fa samp benn fonctionnement boo xamante ni maanaam bu ñu tibbee pendant juróom-ñaari weer dañuy toog ñetti weer wala juróomi weer yoo xamante ni kenn du tibb xorom pour mën a xorom bi mën a régénérer un peu parce que lac bi tamit bu ñu tibbalee xorom bi. xorom si mi ngi dox am déet ci ñi ci yëngu foofu. mu ngi dox bu baax mais man li ma leen tiital ñoom parce que dama leen koy wax man leen gis ngeen bâtiment yi wër lac bi nii ñoom ñëpp tey ji boo xoolee seen fosse yi ci lac bi lay déverser te xorom boobu on est censé à le consommer donc non seulement déchets yooyu di dugg si lac bi dina liggéey si wàllu algues yeeg micro-organismes yi nga xam ne da ngay garaawal affaire wala lii xam-xam la. non mais c'est naturel loolu da koy gis si bët Babacar parce que boo sampee sa kër ci foo xamante ni dune de sable boo xamante ni mu ngi nekk à la hauteur de 3 mètres par rapport au niveau d'eau donc naturellement même boo doon def des fosses septiques des fosses yoo xamante ni c'est fermé sax
y a une force infiltration boo xam ne day wàcc ci pente bi loolu c'est naturel loolu soxla sax def ay études scientifiques pour nga mën comprendre parce que ndox day wàcc selon ci pente bi mu nekk te pente bi mooy ci biir Lac Rose bi. léegi hôtel yi. mi ngi dox am déet ndax yow ci wàllu hôtel yi ngay yëngu nee nga itam loola dëkkuwaay yi ñu fay sañ ci bees mën naa yàq tourisme bi foofa. est-ce que tourisme bi mi ngi dox dëgg Lac Rose gis nañ hôtel yi seen melokaan itam taxu ko ni demee gisuñ ay investissement est-ce que dëgg-dëgg mi ngi dox. waaw tourisme moom daanaka day doxandi rek mu ngi dox 100% parce que li ko waral mooy la fa tubaab bi doon wut si ak touristes yi même sénégalais yi dañuy ñëw ba tiim Lac Rose naan ndekete lii mooy Lac Rose lan noonu la koy waxee mais lii mooy Lac Rose ana couleur rose bi mais fii lan la fi état def parce que hôtel yi mënul dox tant que yow amoo tourisme bi nga xam ne tey jii moom moo fa war a ñëw pour di ko seetlu di ñëw am curiosité boobu mu intéressé leen. bu jëkkoon tey jii agence de voyage yëpp seen plaquette yeeg seen pressbook yi Lac Rose mooy nekk seen image phare moom ngay jaayee Sénégal donc bu fekkee di tey jii tubaab bi ñëw nañ fa wala touristes yi sénégalais sax parce que la majeure partie des hôtels maintenant 90% sont remplis par les sénégalais donc loolu sax moo leen di xaw a dimbali actuellement ni pour ñu ñëw mais bu fekkee ni tey jii loolu tamit doxul. Lac Rose melul ni mu war a mel ci rafetaay ci taaraay ci set ci assainissement ci lumière ci sécurité loolu day tax tourisme du am tourisme bu amul emploi du am ci hôtel yi. te emploi bu am dafay yokk li nga xam ni moom mooy ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi. mais yéen da ngeen di bañ ñu tabax. te yéen seen hôtel yi ñu ngi sësu ci lac bi. non hôtel yi. yenn yi am na yoo xamante ni ñu ngi sës ci lac bi mais ñi ci bari ñi nga xam ne sës ci lac bi am na lu nu bàyyi ci as distance mais tamit am na ñoo xamante ni nekkuñu ci yoon. waaye nag yéen ñi kay dañoo sës directement ak lac bi. waaw mais bàyyi nañ quand même ay espace yoo xamante am na espace yoo xamante ni dinañ fa aaye kuy tabax ak koo xamante ni tamit da nga fay def loo xamante ni c'est en dur parce que même nguur gi da lay may ni li ngay def nii tamit waroo tabax loo xamante ni war na weesu 2 mètres ba 3 mètres. jërëjëf Ibrahima Mbaye. jërëjëf jiite association Aar Lac Rose jërëjëf Georges ñu ziar Fatou Kiné ak ñi mu àndal ci TFM yendu ak jàmm.